xool li xew démb xam ni dossier bi dara amu ci amul benn li ñuy wax élément constitutif d'un viol début de preuve sax amul ñëpp gis nañ ko defe naa li gars yi naan fen di bi jaaw tey jii Sénégal yépp xam nañ ni ay caaxaan la teewut pexe bu ne ñu ngi koy ut pour jaaree ko ci justice pour fokkati ab condamnation fi mu ne ni porox ndool la ñuy ut façon pression bu nekk dañ ko def ci juge te ñun Sénégal la ñu dëkk fii relation yëpp xam nañ ko kan moo bokk ci ban club xam nañ ko kan la ñu jëlee fan andi ko fan xam nañ ko kan la ñu tànn ci ban anam xam nañ ko moo tax nag ma dellu si ma waxoon léegi dossier politiquement lañ koy régler moo tax ma woo Sénégal yëpp ñu jóg takku tey la suñu marche vers le palais commencé tey la suñu phase terminale marche vers le palais commencé incha allah bi nañu gën a dëgër gën a takk suñu ndigg ak sénégalais bu mu doon même boo nekkul membre Pastef waaye rek nga bëgg réew mi te bañ injustice yii ñuy def ni waroo ko nangu ndax tam dinañu seetaan loo xam ne tôt ou tard bu ñu amee lu ñu bëgg ba ci opposition bi nag ñi ma ko bokkal mu leer ni Macky Sall bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko dina jafe trop mu am leneen lu ko të ndax loolu la yàlla dogal def na ko defaat ko mu yomboon loolu ci moom yàlla dogal bi mu egsee ci ñun la jafe ci moom mu jàppal ñu ko nag benn en boo xam ne ndax jàpp na ni moom xàlloon na yoon woo xam ne ay waxu troisième mandat yooyu yëpp formalité lay doon ci moom mu yegsi ci ñun nag ñu doon dangar gi nga xam ne moo ko tëbalee ji alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin yàlla dafa ne du ma leen seetaan rek ngeen ni fëgg dënn naan gëm nañu te du ma leen nattu du ma testé ba xam ndax yéen gëm-gëm mi ngi ci yéen noonu ma ko defee woon ñi leen jiitu nga xam dama leen doon nattu ba xam kan mooy wax dëgg ak kan mooy wax safaan wa nattu googu nag buñ ko jàpp rek ci wàllu imaan pas-pas ci diine mais yéen ñi ma bokkal projet bi yàlla ñuy nattu ba xam ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg fii ñu yàlla jaarale ñetti at yi mu metti loolu ci ñun ak suñu njaboot ngeen may ma rendre hommage sama njaboot rawatina samay soxna ndax dund nañ lu métti te kenn musuma cee wax lu dépassé te kenn musul jóg ne maa ngi génn kër gi kenn musul toog ba wax lu jëm ci lii te ñëpp xam ne lii natt gu métti la ma leen di rendre hommage soxna Khady Kébé ak soxna Anna Diamanka ak samay waajur ak samay mbokk lu métti lu nit xalaatul lu métti rek naa ko teg loolu nag dafa interpeller chacun et chacune ci ñun Sénégalais yi ànd naa ak Ousmane Sonko ànd maag moom amul solo mais ku seetaan lu dul dëgg ba mu raw buñ ci paree ci fa gën a dëgër buy dal sa kaw dina la bett te doo ci mën dara réew mi justice lañ fi bëgg réew mi jàmm lañ fi bëgg te justice mooy andi jàmm réew mi tolloole nit ñi lañ fi bëgg réew mi bañ bàyyi di jël li nga xam ne dénk nañ la ko ci doole nguur di ko dalee ci kaw nit ñi loolu dañoo bëgg mu jóge fi gannaaw yàlla ma baamuwaat ko gisuma ci àdduna luy dund loo xam ne mun na détruire Ousmane Sonko ndax li ma defar ñoom xamuñu ko borom bi la moo tax may soññaat ñëpp di woo ñëpp pour ñu jóg jeunesse bi ci yéen lay doore lu ne ñu ngi koy def nag pour détourner leen façon parade bu nekk ñu ngi wut façon influenceur bu ne pour yaakaar ni mën na leen détourner yéen jeunesse bi waaye gëm naa ni yéen am ngeen conscience ni seen avenir ngeen di jouer du jëmm Ousmane Sonko man nu mu tuuti li ma waroon am ci àdduna am naa ko te doylu naa ci waaye seen avenir nous sommes à 8 mois juróom-ñetti weer pour ñu jël réew mi
yor ko ci yorin boo xam ne kenn ku nekk ci yéen dina ne man de xalaatu moo woon ni lii Afrique fii nañ fi yoree nii réew te musuma leen wax lu dañ nag lu ma leen mus a wax gis ngeen ko kon su ma leen ne lii dinañ ko def ngeen war maa gëm ndax gisuma lu ma ko jaral ci àdduna man alal taxumaa daw tur taxumaa daw daraja taxumaa daw waaye liggéey ngir yàlla rek lay doon sama satisfaction mooy liggéey ba Sénégal yëpp ne waaw góor ma dellu toog fi ma toog keneen toog continuer liggéey bi waaye du dara lu ma ci wut ci alal wala yu demee loolu pour bàyyi nañ ko yenn politiciens yi kon c'est pas le moment de baisser les bras yow ndaw sama jeune ak foo munti nekk muy artiste bi muy artisan bi muy keneen ak keneen étudiant bi élève bi képp ku munti doon transporteur bi baykat bi nappkat bi yow sama ndawu réew dama la tàllal sama loxo jaayante ci sànnil naa ko carte rek waaye ñu jaayante ci defar réew mi définitivement yow sëriñu daara yi wala nitu daara yi de manière générale yow transporteur bi yow keneen ak keneen ak keneen ndax ku lim rek juum maa ngi dellu tàllal leen loxo di leen woo ci mobilisation exceptionnelle Macky Sall na dellu gannaaw ci lii mu nekkee lu ko moy nañu jaral sax ñu ñàkk lépp waaye dañu taxaw jàkkaarloog moom jàmmarloog moom lii lañu bëggoon waxtaan ak yéen di leen wax ni bés ni ki ëllëg gën saa guddi gannaaw ëllëg bu soobee yàlla dinañu door dellu si ci ndakaaru ñun ñëpp nañu waajal ndakaaru ndax fa la mbir yi di amee dellu jaale ñi nga xam ne ñàkk nañ ci nit te mu waroon jeex ci Sénégal waxaat nag tamit ni war nañoo taxaw tembe bañ ñoo jàppati suñuy nit ndax kii di Macky Sall su lambee mun a du dellu gannaaw day continuer di continuer jàpp ji bëri na te tegul ci yoon te kenn muccu ci ku bind article sax ñu jël la tëj kenn muccu ci kon dañu takk suñu ndigg ndax lii weesu na dictature léegi dañ doon wax dictature rampante waaye dictature bu fes gànn la ñëpp di ko gis kon nañu takk suñu ndigg jàmmarloog Macky Sall bu xeet bu delloo see xelam xam ni moomul réew mi donn ko ñun ñëpp ñu mayante jàmm lu ko may bu ñu gendarme fees ay gendarme moom fees suñu bët bu ñu ay policier fees suñu bët ay nit lañ ñuy ay nit te gis ngeen bi ñu taxawee ni ñu waroon taxaw mois de mars fi mu mujje kon maa ngi woo ñëpp ci ñu jóg taxaw gën a takk ndigg yi gën a farlu di sant sénégalais yi nag ci seen soutien façon message bu ne maa ngi koy jot mënuma tontu ñëpp di leen sant ci seen soutien ak seen kóolute ne leen nag lépp loo xam ne maa ngi ci doon def benn fasinaat ci def téeméer fi mu toll nii kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakaatu.